mbokki ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di leeral ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall kon tey ñi ngi tànn ku ñuy wax Namruus ibnu Kanaan parce que yéene waxtaani Namruus day bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ne ci ay jamonoom ci la abul anbiya muy Ibrahima alayhi salaam juddu woon kon ci jamonoy Namruus mi ñuy waxtaane ci la Ibrahima juddu woon waxoon naa leen ne Seydina Ibrahima day digganteem ak tuufaanu noox ma muy gaaluk noox ga ma nga tolloon ci 1000 at ak ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak ñett 1263 waaye bu dee diggante Ibrahima ak maamam Adama wàcc gi mu wàccoon ci suuf mi ngi tolloon ci 3 at yu toftal fanweer ak juróom ñaar kon Ibrahima yàgg na lool te ci jamonoom nag mi ngi nekkoon jamonoy buur bi ñuy wax Namruus maa ngi leen doon wax ci ay jamono ne leen am na xaddis boo xam ne ñi ngi ko jële ci ku ñu wax Ibnu Abbas mu ne malakal arda mas na yilif suuf si arbaxatu ñeent mu'minaani ñaari way gëm te ay jullit wa kaafiraani ak ñaar ci ay yéefar ñaar ñi ay jullit lañu ñaar ñi ay yéefar lañu fa amal mu'minaani bu dee ñaari way gëm yooye day fa Suleymaan ibnu Daawud nee na kenn ki mooy Suleymaan doomi Daawda mas naa yilif àdduna bi yépp wa Sulxarnayni am na tam keneen ku ñu wax Sulxarnayni moom day du woon ab yonant waaye nag bokkoon na ci ñi nga xam ne mas nañu yilif àdduna bi waaye nit ku baax la amal kaafiraani bu dee ñaari yéefar yi nag fa Namruus ibnu Kanaan wa Buxtanasar nee na bu dee ñaar ñi nga xam ne nag ay yéefar lañ kenn ki mooy ku ñuy wax Namruus mi ñuy waxtaane kenn ki mooy Buxtanasar Namruus mi ñuy waxtaane huwa moom day mi ngi nekkoon ibnu Kanhaan ibnu Sanxaarib ibnu Kuris ibnu Xaam ibnu Nuux alayhi salaam moom Namruus ci sëti yonant yàlla Nuux yi la bokkoon ndax Nuux day moom la ñuy wax abul basar saani baayub ñaareel ci bindeef yi ginnaaw aadama bi mu wéyee Nuux mi nag dafa amoon 4 doom Saam Xaam Yaafis ak ku ñu wax Kanaan waaye doom di ñuy wax Xaam day bu ñu ko toppee ci la kii ñuy waxtaane tey muy Namruus bokk kon Namruus sëtub nit ku baax la woon waaye taxu koo baax moom Namruus mi digganteem ak maam Adama fukki maam ak ñaar rek dox ci diggante bi waaye digganteem ak Noox nag juróomi waa juróom rek ngay lim yegg ca Noox mi ngi dëkkoon ci dëkk bu ñu wax Baabila nekkoon ci réewum Irak mu ne kaana Namruus awwalu man waddaha ala ra'sihi taaj wax nañ ne Namruus yooyu mooy ki njëkk a sol mbaxana ci mbindeef yi ñoom jamono lañ tooy itam dañ daan jaamu ay xërëm waaye nag ñi ca ëpp woon ca Baabila biddiw yi lañ daan jaamu ñii weer wi ñii di xaar bu jant bi génne ñoom ñëpp ñu di ko sujjootal bi mu juddoo nekk ci seen biir moom mii di Namruus doonoon ku dëgëru fit amoon doole bari mbooloo Namruus nekkoon na fi diir bu yàgg yàgg yàlla mayoon ko doole may ko mbooloo mayoon ko itam xam-xam bu jëm ci wàllu caay-caay bi mu juddoo nekk ci seen biir bëggoon ak nguur lool te yàlla séddagu ko kon Namruus judduwaale wut nguur gi waaye baayam kilifa la woon ci dëkk boobee ñuy wax Baabila nekkoon ci réewum Irak Namruus nekk ca loole rek bëgg nguuram gi lool tam te ko baayam bari woon alal lool ci jaam gi nga xam ne moom la nit ñi doon jaamoo biddiw yi ak weer wi ak jant bi moom war a xalaat leneen muy defar ay xërëm di ko jaamu mujj na am ay xërëm yoo xam ne moom moo ko yettal boppam di ko jaamu waaye alal jim amoon na ak mbooloo mi ko daroon tàmbali di yokk mu dem ba mu yàgg kenn ku ci nekk moo lay wutal xërëm boo xam ne yaa ko yóbbu sa kër di ko jaamoo di ko liggéey ba mujj sax mu wut ay ministres yoo xam ne ñoo ko yettal ay xërëm ñu koy jaay ci dëkk bi nit ñi di ci jaamu wax nañ ne benn bis day Namruus dafa nekk ci këram doon sangu bi muy sangu ba mu yàgg rek groupe bu jigéen ñoo xam ne dañoo ñëw ca këram ga bi ñu agsee ñoom groupe boobu dafa am kenn ca ñoom koo xam ne góor la daal di jekki rek daal di agsi fa mu doon sangoo sol lu ñuul kukk karaw gi sëq Namruus xalaat kii mooy kan ba war koo yeb fekk ko mi sangu mu ñëw fa mu daal di noppi rek daal di koy rey waaye bi ko Namruus reyee dafa toogaat ab diir daal di gisaat jëm rayoon mu daal di jaaxle ci mbir mi daal koy laaj ne ko yow la kan mu ne ko man de dama dikk ngir dimbali la
ngir ma dimbali la nag faw ma walla sama jëmm ji ma bindoo. daane ko man ak leer laa te maay leeral mbir yi, man maay fale ak nguur. soo bëggee ma far la nguur da nga ñëw sujjotal ma nangul ma, soo ma nangulee léegi ma fal la ngay buur, ndax yow gis naa ne ku jekk ci nguur nga. ndeke kooku mooy Iblis. keroog bi Iblis di ñëw yëre yu ñuul kukk la sol, karaw gi sëq. Namruus daal di sujjootal Iblis. Iblis daan ne ko dinaa la sol xam-xam ba nga mën a njabar nit ñëpp ñu fekk si la, foo leen woo ñu wuyu si la. waaye bu boobaa nag doo gëm benn yàlla ju dul man ngay déglu ma di la wamat. kon Namruus toroxtaange nar na koo dikkal, ndax moom fi mu toll nii Iblis mooy kilifaam, moo koy womat, moo koy wax fi muy jaar. Namruus jébbalu na ca Iblis. wax nañu Iblis moom sax moo ko jàngal xam-xamu njabar, mu cay njabar ñoom sësool ba ñoom ñëpp wuy si ko nangul ko moom Namruus. kon Namruus am na xam-xam boo xam ne Iblis a ko jàngal. ma ngi cay tàmbali di njabar nit ñi ba am ci nit ñu bari. ñu toogaat ab diir Iblis daal di koy feeñuwaat daan ne ko mbir ma doon la jàngal noo ko gisee. mu ne ko nang ma ko waxe woon laa ko defee te lang ma ci diggoon loolu laa gis. mu ne ko lenn rek a ci des mooy yow da ngaa mat sëkk ngir nga yilif adduna bi, waaye lenn doo nga dem moo la ko tee doon sa baay bii di dund li fii ak mi ngi dund doo mën a yilif adduna bi, ndax boo yilifee adduna bi yëpp ñëpp lay sujjootal te sa baay du la mën a sujjootal ndax mooy sa kilifa. sa baay daal bu fi jóge woon rek yow di nga mën a nekk kilifa ak adduna bi. Namruus di taaxeerlu baayam mu faatu, waaye baayam moom taxu koo faatu ndax wopput raggul dara jotu ko. Namruus toog diir bu yàgg baayam faatuwut. Namruus daal di rey baayam ngir nekk buur. keroog bi Namruus reyee baayam Iblis dikk ne ko fi mu toll nii mat nga sëkk ci nga yilif adduna bi, daal di koy dooleel, daal di koy booleek mbooloo moo xam ne xamul fu mu soqi ko. saa yu xëy rek mbooloo mi di gën di yokk di ko gën a déggal. mu daal nag comme léegi man buur laa, wurmaa yem ak yéen, war naa wut mbaxana moo xam ne ci la ñu may ràññee liggéeyee ko ci or. kon wax nañ ne moom mooy ki njëkk ki jël mbaxana këpp ko ci boppam ngir wan ne moo gën nit ñi du seen morom, ndax moom buur la. kon buur war def bopp neen dafa war a sol mbaxana ma mi solit or la war a doon. Namruus bi mu nekkee buur fu mu dégg ñu ne am na buur bu ndaw bu fa nekk rek muy yónnee fa ay ndaw ñu dem xeex ak ñooñee daal leen di jiital indi ko ci wetam ñu daal di ko sujjootal ko bokk ci ñooñam. muy def noonu penku ak soow fu mu dégg ñu ne mbooloo nga fa rek dana fa yónnee armée bi ñu dem jàmmaarloog ñooñee bu ñu leen faatee jiital armée ba indi leen ci moom. kon Namruus doole ma ngi yokk bi mu demee ne ba mu leer ko naññ ni adduna bi moo ko yilif ñëpp ci waawam la ñuy dox. kenn ku ci nekk foo nekk di nguuru moo la fa teg te saa yu ko neexee mën na la faa jële. kon Namruus mujj na yilif adduna bi mu nekk ci nguuram googu mu neex lool mu di ko dund ca diir bu yàgg amu dara lu ko metti amu dara lu ko naqari. waxoon naa leen ne ci jamonoom la yonent yàlla Ibrahima juddu. ku ñu wax Suddiyu moom ci bindkat yu njëkk yi la bokkoon ak ku ñu wax Ka'b Daxaak. ñoom dañoo bind wax ne ra'a Namruus fi manaamihi ka anna kawkaban talaxa fa saxaba bi daw i samsi wal qamari xatta lam yabqa laha daw'un fa fasaxa min salika fasxan sadidan. ñu ne Namruus dafa tëdd génn guddi daal di gént gu rëy, mooy benn biddu dafa fàqe ci asamaan sa fëkk leeru jant bi ak weer yo. mbir mi daal di koy jaaxal mu xëy dajale buxaabakat ya ak njabarkat ya ak gisaanekat ya ak seetkat yi ne woon ci dëkk bi yëpp nettali leen géntam gi. fa qaalu lahu ñoom ñëpp ñu ne ko huwa mawludun loolu de ab juddu la, yuladu fi naahiyatika haasihi sanna, ci sa kilifteef day am na ku ci juddu ci at mii. yakunu xilaakaka wa xilaaka ahlika ala yadayhi. mu ne kookee nag bis bu juddoo na la leer na ci ngay toroxe ci la soñoon ci toroxe. kon am na kuy waaj a juddu koo xam ne bu ñëwee ci ngay jaare torox, ci la sa njaboot gi jaare torox. biñ ko waxee lii mu daal di xalaat daan ne kon mayetuma genn góor muy sëy ak jabaram, daal leen di tàqale xool góor ña gënoon a bëgg seeni soxna mu génne leen dëkk bi yóbbu leen yeneen dëkk, jigéen ña gënoon a bëgg góor it mu génne leen ci dëkk yi sore leen yóbbu leen ci yeneen dëkk. daal ne mayetuma kenn muy jaxasoo kenn ndax kenn mën na caa juddoo yàqal ma sama nguur gi. bi Namruus defee noonu ñuy dox ci mbir moom rek am diir bu yàgg kenn yokkuwut ci dëkk ba koo xam ne ab liir la, kenn juddootu fa ngir sàmm nguuram googu rek. kon ku bëggoon nguur la li ko nguur jaral, ndax rey na baayam te it nanguwut kenn ku fa judduwaat ngir man ko yàqal nguuram googu.
asara mi waajuru Ibrahima moom ci ñi nanguloon Namrus la bokkoon daan jaamu ay xërëm ndax ca histoire Ibrahima waxoon naa leen na asara mi bàyyam de moom bàyyi Ibrahima moom kenn gënu ko woon a dëgër bopp jaamu ko to xërëm bu mag la woon te ci kër Namrus la nekk woon da daan liggéey ay xërëm daan ko jaay nit ñi di ko jënd di ko jaamu. Namrus ba muy génne nit ñi dëkk bi xalaatutoon mukk ne asara mi muy jur ki yàq nguuram gi ëllëg mu ne xatta lama xamalat Ibrahima xaala alkihanata lin Namrus nee na guddi gi nga xamante ni Ibrahima sosu na day njabarkat yi dañoo dem ca Namrus daal di koy wax ne ko inna xulaama allati axbarnaaka bihi xat xumilat bihi ummuhu fi haasihi layla mu ne ko kiñ la doon wax naa la dana judd day dafa mel ne sosu na guddi biig bi mu ko waxee Namrus rek Namrus daal di tiit ndax bu njëkk ba waxoon naa dafa tàqale góor ña ak jigéen ña ndakate ñam bàyyi ci dëkk bi ñooñee ñooy jur kooko bi mu déggee mbir moom dana léegi nag ni ngeen ma xoolal jigéen ñi képp ku ngeen gis mu wannu lor rek na ngeen ko xool bu amee doom buy góor rek nañu ko rey ñu nekk te mbir moom rek képp ku am doom ñoo xool bu dee góor ñu rey ko mbiram nag dafa nuroog mbirum Firxawna ndax Firxawna itam gént gu mel nii la géntoon doon rey Namrus itam lii la gént kon Firxawna Namrus la doon roy Firxawna mos a yilif àdduna bi waaye Namrus mii dafa mos a yilif àdduna bi yëpp kon Namrus moo gën a rëy Firxawna ak nguur Firxawna li mu daan def ci Namrus la ko doon déggee daan ko def waaye Namrus mooy ki njëkk a def yooyu bi mu nekkee di faat rek ku juddu ca dëkk bu dee góor ñu faat ko bi nga xamante ne nag yaayu Ibrahima ëmb bi tàmm naa ràññeeku waaye juróom woowu dafa xaw a jaaxle muy asara ba ñu yëg ko soxna soos itam moo xam ne moo yaay Ibrahima bañ ñu yëg ëmbam bi di ko rey moo tax mu ne lama xasama batn Ibrahima xasiya asara an tasbaxa fantalaxa biha ila ardin bayna kuufa wa basra yaay ji dafa daal di dem ca beneen dëkk bu diggante kuufa ak basra gox ba mu nekkoon ñu ngi koy wax warka te dëkk boobee ñuy wax warka nekkoon ca diggante kuufa ak basra foofu la dem daal di fay làqatu ba mu yëgee nag ne mi ngi matu la dem ci wetu xunti wa ba mu amee doom jëlal doom jojee daal di koy dugal ci biir xunti ma loole waxoon naa leen ko ci jamono yonte yàlla Ibrahima kon Namrus li muy bañ ci dëkkam bi mooy góor gu fi juddu am na ku nekk ci ñoñam di ko liggéey la ay xërëm am na soxnaam soxna sa ëmb na am na doom jóg góor la Namrus ma ngay wéy la rayam ba waaye taxagul mukk mu yëg ne góor judd na ci dëkk bi yaay Ibrahima jël doom jooju di Ibrahima dugal ko ca xunti ma màgg gi gaaw lool saa yu soxlaa doom ja dem fekk ko fa nàmpal ko te waxoon naa leen ne moom day benn bis am na lu ko jaaxal dafa dikki de saa yu dikkee rek fekk doomam ji di macc baaraam yi yaay ji nag jël baaraam yi doom joojee benn bi mu ko maccee ndox a cay génne benn bi lem benn bi meew mu tiit ci boppam ne mbaadu ki ñuy wax mooy kii te li ko jaaxal mooy màggu Ibrahima gi dafa gaaw Ibrahima nag bi màggam gi gaawee ndax wax nañu ne li nit ñi daan màgg ci at moom lay màgg ci weer li ñu màgg ci ñetti at mu koy màgg ci at bi màggam googu gaawee bam tàmbalee xàmmee yaayam daf ko génne yóbbu ko ca dëkk ba waaye moom bi mu génne rek mus sa nangu xërëm yi nga xam ne moom la ñuy jaamu ndax moom dafa judduwaale ak njub Ibrahima kon moom bi mu judd dafa judduwaale ak njub te loolee boo demee ci alxuraan sunu borom daf koy leeral fa ko wala qad aataynaa Ibrahima rusdahu min qablu wa kunnaa bihi aalimin mu ne Ibrahima day yàllaa ko teel a jubbanti ci ak ndawam boole ko ñi nga xam dañoo dikk rek xàmmee ndax moom day is xaala li abihi mas na wax baayam wa xawmuhu ak ñooñi baayam ma haadihi tamasil yi ngeen di jaamu di xërëm yi moom mooy lan muy estat yi keroog bi Ibrahima njëkkee wax loolu dañoo tiit ñoom ñëpp daal di sujjoot daal ne suñu yàlla yi ñuy yaakaar Ibrahima amul lu mu koy wax lu aw xërëm xoolal seen xërëm yi ngeen di jaamu Ibrahima dafa laaj baayam ak ñoñam ne leen ma haadihi tamasil allati antum laha aakifuun lii ngeen di jaamu lan la yéen de damay gis su ngeen dikkee rek yéen ñëpp ngeen wàcc sujjoot te ñi ngeen di sujjootal duñ yëngu duñ raf fa xaalu ñoom ñaar koy wax ne ko wajat naa aba ana laha abidin ñun day dañoo judd fekk suñuy baay nekk ca ak suñuy maam ñu judd ci rek nekk ca
lii rek moo ñu booleeg moom kon ñoom li ñu jaamu xam lu ko waral ndax Namrus at yu baree bari la dund te moom moo njëkkoon na xalaat jaamu xërëm yooyu di ko def bi mu koy jaamu nag ñi sës ci moom fu dikk rek nekk ca bi nga xam ne wax nañ ko lool nag moom Ibrahima daan ne leen laqad kuntum antum wa abaakum fi dalalin mubin yéen day seeni baay ak seeni maam da ngeen a réer te da ngeen a réer yéen ñii kon seeni maam ñoo réer ba jóge fi baay ak seen baay réer gi seen baay nekk fa jóge bàyyi leen réer gi te yéen ñi ni ngeen fa seen nekk ba jóge fa ci seeni doom ñuy continuer di réer ki nga xam ne mooy Namrus nag bi nga xam ne yilif na àdduna bi yépp penku bi ak sow bi ñépp ci ginnaawam lañu ne mu mujj nag daal ne kon moom mooy yàlla daal di tàmbali nag di bàkku yokku darajaam waaye am na ku judd ci biir dëkk bi mooy kooku ma leen wax te mooy Ibrahima tàmbali di indi ay laaj yoo xam ne da leen a jaaxal ndax musuñu woon a xam kuy xalaat lii te kii xalaat lii day gone la coow loolu di wéy rek ci dëkk bi ñoo am na gone gu góor gu ndaw goo xam ne day xamuñ ko woon ci dëkk bi de te doomi Asara la waaye moom daal xel mii muy ñëw xel mii du xelum gone xelum mag dëgg la mu tàmbali ni jaaxal coow lu na tàmbalee bari ci dëkk ba nit ñi nga jël wax yooyu di ko jokkalaat ba mu yegg ca Namrus kon bu ñu fi dellusiwaatee insha allahu rabbi danañ àggali diggante Namrus ak nguuram googu ngeen ci ànd seen mbokk Abdou Lahad ci seen rajo UCAB FM 103.5 yàlla nag mooy borom jàmm te am ko te kum defal jàmm nga am ko yàlla nañu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf